bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin bu dee laaj bi nga xam ne moo ci tegu mbokk mi leerlu nee na dafa bàyyi ko Dakar jëm Tamba. moom nag nee na Dakar Tamba fu ci nekk ab dëkkam la maanaam daal fu ci nekk dafa dëkk nga xam ne kon mënu faa wàññi julli waaye li muy laaj nag nee na bi mu jógee Dakar jëm Tamba ba muy àgg Tamba daal fekk na tëkkusaan moo jot nga xam ne tisbaar moom da koo faat ci yoon wi ci ni mu laaje moom muy laaj nag ndax tisbaar jooji yi nga xam ne ci yoon wala ko fekk ndax bu koy fay ndax da koy wàññi wala déet moom xam na ne Tamba moom dëkkam la kon mënu faa wàññi julli waaye li muy laaj mooy tisbaar ji nga xam ne dafa mel da koo faat ci yoon wi moom loolu lay leerlu su boobaa nag dañ koy wax ne ko sëriñ bi tisbaar faatoo ko waaw ñu bari dañoo xamut waxtu julli yi heure bi muy tàmbali ak heure bi muy jeex loolu nag boo ko xamut dana tax doo xam waxtu wi faat na la wala faatu la doo xam ndax julli gi da nga koy fay wala da nga koy julli ci waxtu wa wara bunt boobu nañ ko gën a gëstu boo demee ci borom xam-xam yi ubbil nañ ko ay bunt boo demee ci Sëñ Tuubaa Tasawudu Sixaar ca jeexal ba ak Jawharu Nafis bu ci nekk indi na fa waxtuy julli yi julli gu nekk waxtoom fii la tàmbalee waxtoom fee la yam loolu leeral na ko bu baax a baax a baax a baax a baax su ko defee kon ñu xam ne su ko defee tisbaar ak takkusaan ñoo bokk waxtu kon sëriñ bi na nga xam ne li feek timis judul rek tisbaar faatagu la maanaam bala ngaa mën a wax ne tisbaar faat na ma wala takkusaan faat na ma faawu timis day jot ku julliwul tisbaar wala julliwoo takkusaan ba ñu noddu timis jàppale ñaari julli yoo dañ laa faat mooy seen waxtu moom rëcc na la kon danga koy fay kooku moo dooga tudd fay waaye ndekam yow bi nga jógee Dakar bi nga agsi Tamba takkusaan moo jot jàppal ne ba léegi yaa ngi ci tisbaar weesogut kon nag su boobaa da ngay julli tisbaar matal ko julli takkusaan matal ko wallahu taala alam foofa tamit xëy na manees na fa tënk heure julli yi tuuti rek heure julli yi maanaam bu dee lu mel ne jullik suba kooku moom bu dee lu mel ne jullik suba bu ñuy laaj waxtoom dañ naan waxtoom mi ngi tàmbalee ci bu dee ci jamono yi mën nañu bu ñu noddee rek noddu salaatu mu gën a gàtt mook fajar ñooy am mooy ñaari rakay fajar yi ngay dawalit bul ko julli li fekk noddu ñu noddu salaatu mooy néewuñu salaat noddu gu mujj waaw li waa Sénégal di wax noddu gu mujj waaw am na ñoo xam dañuy yeew rek daal di julli ñaari rakay fajar buñ noddee ñu doog a kii waaye loolu njuumte la ñaari rakay fajar yi nga xam ne moom ngay dawal mook julli suba mi nga xam ne mooy farata ji ñoo bokk wenn waxtu wu ci tàmm te mooy bu ñu noddee salaatu bu ñu noddee salaatu daal seen heure jot na moom mën nga leen a julli ñoom ñaari ñëpp kon julli suba foofu la waxtoom tàmbalee ba fan ba jant bay fenk wala boog bu jant bi di waaj a fenk toll ci di fenk nga xam ne kon ku julliwul suba damaa tënk rek muxtaar bi mu gën a gàtt ku julliwul suba ba jant bi tàmbalee fenk jàppale suba moom faat na la kon suba kooka day fay bu dee tisbaar mën naa ko tënk rek ne mi ngi tàmbalee ci bu ñu noddee rek li ñu tuddee zawal waaye mën naa ko tënk ngir mu gën a leer ci nit ñi bu ñu noddee rek bu ñu noddee bu dee ci jamono ji bu dee ci Tuuba ak li ko wër 1h31 rek bu jotee tisbaar jot na 1h31 32 fi mu toll nii ci jamono yi Tuuba ak mboolem lu ko wër bu dee ci côté Dakar yi ak lu ko jege kon boo demee 36 37 rek jàppal ne tisbaar jot na dem jàkka ay xeetu heure julli yu ñuy séddale nag yoo xam ne moom léeg-léeg day xaw a doy waar lool nga xam ne moom waxtu wu jot rek ñoom 14h15 14h14 diggante boobu lañ koy def loolu nag du heure julli yu jaar yoon ndax waxtu julli day soppeeku lii may wax nii nag pour yow mi déglu vocal bi na nga xam ne maa ngi koy wax ci le 15 septembre 2023 ndax vocal bi mën naa dem ba ci yeneen jëmmi jamono ñu bëgg caa sukkandiku fekk heure yi day soppeeku kon heure yi may wax waxtu date bii ma koy waxee rek ak yu ko nuuru date bii rek la waaye bul dem nag ba 2024 nga doo koy dégluwaat booba day fekk heure yi soppeeku na wala nga dem ba ay weer kon ñu bàyyi ci xel léegi nag tisbaar kon buñ ko noddee rek foofa la tàmbalee moom nag ba bu tëkkusaan jotee tisbaar jeexagut tëkkusaan jot ñoom ñaar ñu ànd ba jant bi so ñoom ñaar bala ngaa mën a wax ne maa ngi fay tisbaar wala tëkkusaan mooy daa fekk jant bi so bu jant bi soxee daal moom faat nga leen ñoom ñaar waaye li fekk soogut yaa ngi seen waxtu damaa boole muxtaar ak daroor yëpp nag bu dee timis ba tey moom it bu jant bi soxee timis jot na
léeg-léeg nag jant bi mën naa nëbbu gisoo ko nga defe ne timis jot na moo tax del sukkandiku ci calendrier bu wér wala ba ko xam julli ku wér waaye timis ci jamono jii may waxe ne bu dee tëkkusaan ji nga xam ne tudd ma ko bu dee ci jamono jii may waxe ak date bii ma joxe léegi daanaka 16 heures moom it 31 32 jàpp 35 moom lay doon bu dee côté Ndakaaru 40 bu jotee xamal ne jot na bu dee timis jamono jii may waxe 19 heures 12 13 rek mu jot 19 heures 12 13 bu doon ay Ndakaaru boo defee 15 16 rek incha allah wala 17 dana war a mën a jot bu dee ci date bii ma joxe léegi waxalaa ko li ma taxoon jóg sax du lool li ma taxoon jóg rek mooy timis bu jant bi soxee timis jot na timis nag moom boo ko jullee daanaka ba sëlmal rek daanaka moom la gën ci waxtoom foofa la yam waaye dëgg timis nag xaaju guddeeg lépp ba tey ci timis la bokk li feeg daal fajar jotul li feeg noddu salaatu jàppal ne timis jeexagut ndax moom waxtu ñaare la moo gudd moo gee naka noonu gee moom it buñ ko noddee jot na moom it li feeg fajar jotut ba tey jàpp ne yaa ngi ci gee waaye nag nanu def foofu ndànk am na ñu bari ñoo xam ne gee dee jot ñu naan gee de gudd na daal di toog ba heure bu leen neex ñu julli ko loolu njuumte la ñu ne waxtu julli wu ci nekk dafa am heure boo xam ne waxtu maanaam buñ noddee li njëlbeenul waxtu bi loola dañ laa obligé dañ la fawukat boo amul ngaan bañ ko ci julli kon buñ noddee gee dégg nga ci misaal ñu noddu gee 20 heures nangam misaal ñu noddu gee ay 20 heures nangam bu dee ci heure yooyu ma doon joxe ci heure julli nga xam ne day jóge ci wàkka sëñ Mbàkke Buso yeeg heure jumaay Tuubaa yi foofu lay bàyyi ko moom ay heure la yu wér waaye bu dee ci jamono yii may waxe ak ci dat boobu ma joxe booy seet heure julli ci jamono jii da ngay gis ne 8 heures maanaam 20 heures 21 bu jotee ci Tuubaa ak li ko war jot na nga xam ne kon boo demoon ba 20 heures 25 26 27 côté Ndakaaru yi dana jot ndax daanaka duñ soree loolu ëpp ay juróom minute yooyu rek lay doon kon maanaam bu dee lu jëm ci timis ak gee heure bu ñu leen noddee jot nañu waaye nag gee gi jàppal ne dëgg la xaaju guddeeg yëpp boo jullee gee yaa ngi ci biir waxtu yi waaye waxtu yi dañ koy séddale ñaari xaaj dañ naa la faaw da ngay julli ci njëlbeenul waxtu wi maanaam bu ñu noddee rek te amoo ngant da nga war a jóg jàpp julli wala boog bu ñu noddee boo xaaree ba ci kanam waaye nag bu ñu noddee gee nga toog daan gee yaatu na daa toog ba ay 23 heures yooyu da ngay am bàkkaar ndax waxtu wu njëkk wa li ñu tudde muxtaar ma dafa jeex kon loolu ñu bari dañ koy def naan gee yaatu na heure bu mu neexee laa ko julli toog ba ay minutes di ko julli wala mën nga caa am bàkkaar ndax njëlbeenul waxtu wi lañ la wax ne la mënoo ko caa ñàkk julli loolu lu am solo la kon nañ ko bàyyi xel kon foofu moom jaara naa fi leeralaale lu jëm ci wàllu waxtu yi bu nu soobee mënees na ko baamuwaat ci waxtu lu jëm ci waxtu julli bu dee ci fii ci Touba ci misaal bu dee fajar gi 5 heures 41 kon bu dee da ngaa féete Dakar boo dem ba 46 rek jàppal ne moom julli suba jot na bu ma nee fajar mooy julli suba gi yëpp laa boole rek bu dee tisbaar boo defee 1 heure 31 ba dee bu dee Touba ak li ko wër jot na bu fekkoon da ngaa dem Dakar nag kon mën naa dem ba 37 ak yooyu takkusaani gis nga moom it 4 heures moom la 4 heures 31 32 am na sax ñu def 29 côté yooyu baax na kon nga xam ne kon boo demee ba 37 day côté Dakar yi dana baax boo demee ci timis boo defee 19 heures 10 rek 19 heures 10 11 diggante boobu 10 11 12 yëpp xam ne Touba ak li ko wër moom jot na kon boo demee ca côté Ndakaaru ya boo defee 16 jàpp 17 rek dana jot bu dee gee nga def 20 heures 21 ci Touba ak li ko wër kon boo defee 26 27 ca côté Ndakaaru yi dana jot mooy nag ci date bi ma wax nga xam ne tey jii moom la ajuma la 15 septembre xëy na bu jamono doxee mën naa amaat ay soppiku heure julli bu baax faaw day am ak soppiku waaye heure yooyu ñuy séddale nag léeg-léeg boo demee Ndakaaru jàkka ju ne nga ne booy génn ñu dale ko séddale nga xam ne xamuñu fu ñu ko liggéeyee yooyu moom yu mat a wattandiku la ndax ab calendrier ku koy def da nga ciy def adresse ñu xam ne lii diw moo ko def buñ amee kuñ mën a waxal wala ba ci njuumte amee ñu mën a dem ci moom waaye loo xam ne ñu koy séddale doo xam koo ko defar loolu baaxul wallahu a'lam